السلام عليكم mbokki téléspectateurs Trio bi TV am bekké contane bu baakha baax tay nak ñi ngi fi ci Thiès Pape Ousmane bo né Thiès rek sa xel dem ci éleveur yu maga maga mais tay dañu ñëw ci ferme agricole soxna jaar bu sama Pape Ousmane ba bëggé mbacké machallah mbay balay mbokki internet ñu ngi leen di ziaré tay nak parcours des champions fi lañ ko défé mbay balay Touba Pekou machallah ferme agricole boko waxe sa xel dem ci mam tier na nya mom mi nga xamanteni carrément moy borom ferme soxna jaara busso mom mi nga xamanteni nek éleveur bu mag liggey bu am solo ci walé wase mo ta tay ji Trio bi TV ñew fi Pa Ousmane pour fassiyene woné liggey ferme agricole soxna jaara ci jaara machallah vraiment tay mom len day indil tay machallah ci ëtte bi dina nek mbir mu am solo doomu ndayu bala gadjaga machallah bergerie baye cheikh diko ziaré mais tay mbok yi acca jëmbi nay bari commentaire na bari bu baakha baax di ngeen gis ferme agricole soxna jaara machallah ñu won leen liggéey bi am solo bi nga xamanteni mu ngi ko def ci élevage bi sa muy commentaire yi muy jëmbi bi muy abonné bi daf ñuy motiver surtout commentaire yi nak tay ji ne nan liggéey yu Trio bi TV yeen éleveur yeen ak mom yeen ñi nga xamanteni yeen ay suñu internet diñu suivre diñu top sa su nek motax seen idée ak seen message daf ci am solo tay fi la ñew ci ferme agricole soxna jaara busso ndanan baangi tok diñu xaar mom mam Thierno Baye Fall bi mais Thier ma ngi lay ziar defat dal sen conseil dal lay xaar mu ngi nonu soxna jaara ferme agricole soxna jaara busso fi la ñew Trio bi TV Pa Ousmane ko day dugg ci biir effectivement mu ngi nonu pedigree jekal mbay balay dina nek mbir bu am solo assalamualaikum am mbekté contante bu baakha baax niñ leen nga waxon sank rek bu len déggé ñu naan waaji lan la bokk ndox dañu jappone émission bi tay muy taw bu bari machallah tay nak ñu ñëwaat fi mu la même chose muy tawat mais loolu lepp xéewal la mais nak ñu ngi fi ci ferme agricole bu soxna jaar bu so boko déggé rek sa xel dina dem ci Baye Fall bu mag bi mam Thierno Nia mom mi nga xamanteni liggéey na liggéey bu mucc ayit ba am résultat ci walu élevage bi tay ji ñu dalal ko mu New York téléspectateur de Trio bi TV wa assalam alaykum may balay ma ngi lay ni ma ngi ni Ousmane ak sa cameraman ak mbokk internetu Trio bi TV yep rek di wax ni ñu leen dalal fi ci ferme agricole soxna jaara bu so ferme agricole soxna jaara nak ben ferme la bo xamni mam Thierno la ñuy gis ci kanam mu nekk jeurin ji waye da ko and ak ay rakam ak ay mbokkam yep waaw ñoo ci nekk di ci liggéey résultat bi fi gis tam résultat bo xamni dañu and liggéey ko la du ben résultat bo xamni
man rek mako liggéey non non man ma ci feñ rek mais dama and ak dama ci am appui sama frère yi sama sama ay parents sama ay xarit ñep rek ma sha Allah ba exi fi wu exi ni tay ji biñ koy tambali ci lu ndaw la won suñu bir kër box bi nekkon sama fenêtre nek sa dama ubi sama fenêtre nek jakkal sama xar ñu dem ba xaritul fofu ñu indi ko fi fi biñ koy indi defaral xarit diko diko dalé bo ñun ma ngi def ci negu 5 mo indi xarit fi defar ben box bo fi ñu tok won ni ginaaw tay mo rek mo nekkon box bi ma def ko ben box bo xamni dama ko dalé def lepp dañ la won sa tok nan ma defaral xarit bi kulen len te yow yaangi def ci negu 5 mais bo man ñom ñi ngi xol classe ba man bo may xol sécurité man parce que lu ko xam la dum xam investissement bu lourd bi ci nek bokoy bokoy yobbu ci ap all bo fi keur yi nga gis bo dara amu fi ma tak sama fi tak sama jom ñew indi ko fi mais nak dama ni lima sama ben tonton don wax nan ma bo amé 5000 da nga jënd 1000 francs yi nga jënd ci calpe denc 4000 mo gën nga tié sa 5000 nan amna 5000 buñ ko kafé nga ñak mo lolu ñu di firi manam bo lolu moy bo amé da nga sécuriser ba amé 5000 francs tié ko ak sa loxo nan amna 5000 buñ ko kafé nga ñak da ngay jënd 1000 francs jeun bo jeune calbe 1000 francs def ci 4000 bu do tey calbe sa loxbe sa calbe sa poste mo ko denc kon da nga am sécurité man dama jël xari indi len fi bu ba paré pour indi len fi ma tabaxal len ku len def lepp digeelu ay giri yo xamne fer 14 mois ko defé won bunti buñ donte ñi dañu rek an porte bu nek ko donte ci ay canard do xam dañ ko donte ci biir activité mais bo man limay def man xamna ko waaw donc ñu nek ci ba tay suñu borom gis nga lim def gëm gëm bo ñu nekkon sun borom fayna am na resultat bokor la ci sa baye rek sa dara ma am yow rek tay ci xari do ko ci am mais ferme agricole ba ci mi nga ci ndortel bi ci ban ane ngeen ko taxawal fi mom élevage la dum mom 2013 lañ ci commencé avant may def la dum sama rak bobu xadim mang koy ni de passage ni France sun tolni bu fi nekkon tay fi wat ak mom mo fi tok la mu tok 100 ñep xam nañ ko sama ak man moy ki nga xamne mo ñëk comprendre li ma nek tel da ko tel comprendre ane ci ak man sama famille yep nak ñep ci and mais mom rek ko téla comprendre and ci ak man donc mang man ñoo commencé won bo mi ngi fi di jang mo lué ben poulailler fi à côté ñi fay def plus cher man ak mom mom mu nek fi di jang géré ko mu nek Dakar ñu dama bama jënd fi yalla dogal bu ko jënd am ko fu wacce suuf yaakaane mom terrain bi alors que dafa joom bi ñëwé bi géomètre bi ñëwé ba identifier terrain nek fu ci ginnaw mel xaaral na fa tabax box commencé limay lué poulailler ma dafa box def play donc play bi nga seen fele mo fi ñëk machallah ñu def ko fi bu ko defé dama don baye sama kër ñu di france fi mo bu ñu fa defal nga fi bo xamni fay man france man sama rek bobu après sama benen rek la tire cheikh dem do vraiment ñëpp melni ñoo la gëna bëgg liggéey bi machallah waaw fi da naka bu la waxé sama rek jigeen rek ñu fanan machallah mais sama rek goor ba légui sax dañuy ñëw fu ñu tolli ñen ay fonctionnaire lañ ñen nekkuñu fi mais dañuy ñëw ak luñu mëna doon fuñu mëna nekk bu ñëwé fi sax dafa mel franc fi sax mo leen gëna franc ci kër gi machallah waaw Ousmane waaw gis nga mu nekk ndorteur bu am solo ñu gis ci engagement bu am solo ak bëgg xar ndax tay di nekk ci neegu zeng ci yitté yépp moy xar yi dañ am sécurité nga tabaxal leen ba li nga xamantene moy dalal leen téw yaay nekk ci neegu zeng kon xar yi d'abord légui nak loolu bu ko nit ñi du lu comprendre wala ni buñ koy gis ci ba day nan ki est ce que werna ndax tay li ñu xam moy d'abord moy yow mi nga xamantene ya yelif xar ya mom xar yi nga defal sa kër ba bu baax dogo jublu ci mbir mom ci benen bi gis nañ tamit engagement bo xamantene mu ngi def ci bëgg xar vraiment ak dévouement bu am solo jublu way bi loolu yëpp day wone ne vraiment élevage ladum benen level tay passion bu reuy mo la koy may motax tay parcours des champions bi ñew ci ferme agricole mam diara dinañ ci dégg lu am solo dinañ ci dégg lu lo xamantene lu doy war mais mam vraiment dina ñew tamit ci sa ndortel bobu gis nañ né xar mom lég lu ci ëpp da ngay xamanté éleveur lu ci ëpp ñam ño xamné dañ lay conseiller ci diso bobu ci bi ngay dogo do ñan nga andalon ci diso recrue bi nga ñëk def ki lako jaay ci éleveur bu mag bo xamantene xamna waaw sama xar bi ma ñëk jënd ci mako jënd xamuñu ko dama mais xar bi ma ndek di Ousmane li bu mbour mom ndek orienté ci ladou dafa xamone dama bëgg xar tout temps ma ci son ma xar yi ngay son da lay perte lo temps ñak lo sa xaliss ma ni non mune ma duguma la pour yalla xar mais dama keur oudi jay nga dem xoli nga xol ko fek mom amna ko wurlo ben xar pour bu mu bolé ben xar bu gori la mëna wurlo sax mom en frère la mo da nga dem keur oudi mo do ko ben sen mal ladou mu bolé ko xaram tala biré bi mu yor nga xol no dama keur oudé
jour bobu baye sall la fek mu accueil ma accueil bo xamne vraiment lolu gën na ma motiver ci dugg ci xaru la doon mais d'accord ba fekkone fofu do fek ñu jël touru li bolé nak wélé do faté mako jël xari wextal bolé nak amadou mbocc jël ay xari noir blanc bobu sar mu nekk jeune man mu bolé ko ak sar la fek ousmane limay dem né bo démé la lacc sar la nga wax ko ñaat lañ ko jaay do ñëw mu ne ma xar fay ko ci 1900 jamono yoy mané mo ki day sopp xar xar la lañ fay 1500 dama ñëw xol mané li lañ fay 1900 mais buñu génné wala nak ak ñu tollon rafetaay bi noiré blanc bi xar bi nak vraiment frappé na ba légui ma ngi am ak mom ben photo bo xamni tangé dama xol sama bagage yaagi ma gis ko mo rétan moy premier jour bobu machallah mu génné amadou mbodj ak amadou mbodj tar bi am ah vraiment né ko xar bo xamni ku ko gis rek mom di am lu impression lay frappé quoi ma djok dem mais bu ñëw la tipi di ñu wara mané ah ñi dañuy sopp ñi ay ay la tipi lañ la won xarim ñoon wax ay wu ñu sax xar ma am ñoo vraiment na xar bu ñu ñëw jour do ko faté ma ngi ñëwon 350 jeune man la won sama grand frère mais dama ni sax est ce que ki dafa wërna sax boko waxé dama grawul jëndal aussi bi ngi ko yobbo sax kadior dañ ko né xar bi nga jënd jërul bo do ko jënd crier moté bo moté la moté machallah xar bi udi jaay na mak mu topul yag do ko fer mais mom biñu ci défé biñu défé tour ak la biram yi moté fu ndika jur mu jaay ay moté 200 000 mom machallah mu la na li bax dara wa nak man aussi bima jëgé fofu dama dem ci sama ben xarit bo xamni commerçant la won comme man ma ci waxtan ak mom mu yorna ay ladu ma dem gis xaram yi yor mané ko bëgg na ci mu jaay ma ben xar xoma 250 000 xoma 300 000 ma ñew jënd tek gindat ay xar gind ay xar ben jour mais téréw dama won dem ko oudé visité ci ndax aké bo fa amone mom vraiment dafa frappé wax ci dama fekkone do ñëw na ben jour bo ko commencé ma jaxax ak oudé di xamanté ak mom mu woma mo dafa am ñaari xar yi ma fi indé yo xar ma joxone waji xar mu bolé ko ñaari doom bu mu bolé ni jour mais dafa am soxla di jaayat bëggu mu ko jënd melni dafa soxla makoy ki way boko jëné ma nga cey liggéey moy docteur Khadi xamné ko ma xam xamnako xar yi nga fi gis yépp tay moy seen mam machallah mané ko xar yi ñu mel bëgg na mënuma ñom ñaar ñëpp ay mbott lañ mais 700 000 la wax mané ko bëgg na ma jël ma bolé ko kenn ben commerçant mu dem mu jox xaaliss sama xarit Modou Kab machallah ma jox xaaliss te man gisé guma xarit mais ma ñëw ba gis xarit ma yoron dama xamné man dama won jaxal ndax day wa mënu indi sama kër rek ak âge bi xarit am di nekk te ñe nekkone bu teub xarit na mo do ko fer sut len tepp len mané non yay jaxal gaay jaxal yu ma jaxal après même ko ne deur bop nek ci xar yoy ñu fi jur di té ba xar bu bo tebu ko de yebbu kërëm mu tebu ci ben xaram ñu wax adeba yor jur jigen bimu juré jigen nak jamono tam ma ngi commencé jaxax ak ay mod jaagne drama dem ci drama yoy bu ñu ben jour drama ñom amna far bu wa gaay ci ci ñu def volaille bi organisé won invité ci éleveur la dumi ñom drama bu fi ñëw ñu sét ci walé bo ba xar yoy ñu fi machallah biñ ñëw xol sama xari mo ak jaañ xol après ñu la né mo kër na sa xari bari na ni wa ma nga yaakaar ni dañ may tag quoi ñu né mé dañ lay tardal ala mo man sama ñëw xar bele ak mboté bele nga berfé ñom ngay té yeneen xari bele ni gëné biñ dé ma tokkal ma né ñom xar biñ ma wax ni mo xar bele mboté bobu ñu wax xar boko ju ñom lañu mëna comprendre né xar bi ak bi ñof bax ko ma né nak sëriñ bi dafa la wax ñu nekk daara ci digal ñet rek la ki lay digal sa jarignul bop wala njariñ li ngeen bok wala njariñ lo xamne mom rek mo njariñu bokum la machallah mune ko la digal sa njariñu bok bul xaar da di koy def ko la digal njariñ li ngeen bok bo mane def defal bo mu def baye waye ko la digal njariñu bokum bu ko def machallah mane kon ñi li ñu wax sama njariñ la ba genn xar yépp bam dess ñaar yoy sama xont wañéku ba paré sama xar ak xana jeune ma li ñor yépp mu do len téwalé yi ma jox len serigne bi tabaski yi ma jox len sama papa tabaski yi ma tabaski len machallah après ma commencé nak xar yoy ma teyelen fi dewat recruter wat benen dom baysal mais mama bobu ci sa commencement recruter ak ni nga commencé jaxaso ci oude diagne commencé jaxaso ak diagne modou ak drame mama bobu yene critère nga gënonu bëgg ci moment recruter bobu mama bobu mom xar bu rafet la doon wërma na tar wa na rafet waaw bi dam esthétique exactement mo won fan sumbeuj la waaw mbeuj nak mo fan sumbeuj la mama bobu mbeuj mom bu do saaram la mo fan sumbeuj la mon xar bu rafet rek ay masal asay gaay wax yi na xar bu rafet mon na gis xar bi mo rafet machallah waaw mais nak après plus que ñu gëna ci foire gis ñu nak xari
gis gi jaay débat éleveur yi ñu xam nak da ngay taxar ñol gudd reuy waaw mané nak mais après aussi tek na man liggéey na ay xar yu rafet parce que bo amon na comme xar bi ma la waxon sepp mbeuj la commencé na ci liggéey aussi diko bolé ay mal ba paré bo xolé BBC mako recruté won ci balla xar bu ko gëna rafet man gisunoko doomu proxane bobu ak boy ngay non xar bu rafet ene xar bobu sa fol proxane doomu assane deux la proxane inshallah dañ jël doomu assane deux bu jigen boy ngay BBC juddou exactement légui ma dem jëliko nga xamni xar bi ñew guddou rafet ñol lu woon dafa guddone rafet xar bi mu ñewé vraiment baye fi SS bi mu yoron ku ñu sëtu assane deux mom waaw ba paré waxal lañ la boy ngay doole bi effectivement vraiment ma jël ko té ko liggéey ci fekk amon na yenen xar yi amon na commencé na am ay quelques femelle xar be juron na fi ay cheikh yu jigen juron na fi dom bu jigen vraiment dama na bal bam fi ay bima ko yekite bo beureguma xar lol mais amna ay xar mais tay est ce man nga ñoo BBC mom moy sa premier mal wala ba nga deme ci oudé mu jaay la wala bi la ñom jaay modou ak drama waxé nga genn na nga duggal mal wala nga continuer wuti wat ay femelle non dama bima genné xar yoy jëlat na ay femelle mais femelle yoy danaka ligéyumako pour di ci téye mais liñ doon juro da ci la doon jaay mais dootul xadi mom dama ko téyone pour ligéy ci basantime ok dootul xadi mom dama ko téyone pour ligéy manam nga defone élevage sa bop ak élevage wutu xaliss bi nga xari waaw waaw lolou nang ko téla def waaw lolou mom dama ko téla comprendre légui ké mom bu juré dama koy téye kolon ya nga ni système pa Ousmane fo mu am ben ñaar bo xam pour jaay la lolou mu ci ñak lolou mu ci ñak légui parce que après touti wuri joxon baysal dom mbuj bobu ni nar sama kay xam nga ma ngi ron baysal te mo maron dede te mo wexon tal ndom wa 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 baysal mo fi jitu BBC mo fi jitu ok après aussi amon na dom mbuj ñu don wax bop ne kon singas amina mu jëlon fa ay cheikh yu goor mu joxat ko cheikh yu goor jigen mu joxat ko baysal baysal ibn othiès bu lako gisé xaar bi nekkon ci mbuj nek ak ci mom mais mu gëna gudd mbuj mu récupérer ko indi ko mu def fi tour mais jindumako won dama ko jëlon ci baysal rek mu def tour ma joxat ko ko mo tam amon na ci ay doomu jigen amon na ci ay cheikh yu jigen mais toujours ñew tam setu mbuy li ma téwaat leen mais ñeen ak mom lu ñew ma amat won ben fooy bo xam setu mam gorsi leen la mom lu ñew rek ma joxe mu dem après nak ci non dal la continuer ba sélectionner ben base femelle bo xamni japp na na war na wutal mal ci la dem recruter nak BBC BBC tam bima recruter dañu dem Fatou Tawon xar bi yag na ko gis bi mi juddu keur balla ak yépp mais biñu def Fatou Tawon mbote def attraction yépp di ci waxtan bo balla mo nekkon parrain merci beaucoup ma taxaw bay sa xar bi di bëgg na ko balla deg lool fek amna ko fay xaliss fofu ci xar bi moy ma dama deg ni xar bi do ko bëgg mané ko waw mané ma kon do demat Dakar ma wax xar bi amna ko fay xaliss no barke Serigne Bara xar bi duma ko jox keneen yow la koy jox fofu la sen relation wala avant bo avant bo avant BBC di juddou avant BBC di juddou balla dañu xamanté ci élevage xamanté ci groupe yi amna ben groupe jaay ñu créé won dañ fatum tuddou après biñ ko tassé sax lañ créé la do lañ forum mondial non du pas avant forum mondial amon nañ benen xapi benen groupe non dañ fa fat groupe bu tuddé groupe bi am kay xamanté won mais ñu nek ay mbokk talibé xajna kenn ku nek déglu sa morom ci groupe bi ben jour am ben débat ba amone mu def ci ben acte bu acte grandeur sax lay wax ko xamni xajna amone nañ ay amna ñu amone dal lu tay won ci seen digënde mais bu dugg ci groupe publiquement tém biñu tégon moy dañu tégon jandi mo dafa xon ni lan la élevage mëna def ci digënde entre éleveur ay la mëna yaq machallah lo tém bobu la won bu faté mako ZLC Pro waaw ZLC Telegram merci beaucoup ZLC la won yaakarna mais bu ñëk ba la won waaw bu ñëk ZLC Telegram waaw légui ñu biñu toggé bala dug dal ni élevage mëna def nangam mbaa mëna indi li ay réro li daldi dugg ni ci groupe bi lay balo ak diw xamna ci mo won mëna ci waxat mais duma ko wax jëru ko niko ma ngi lay balo ak xamna ni sax liñ indi won sun réro jëru ko won ndax ay xar rek la débat xar la won rek kenn ku nekk am nga sa position mais nak comme ya am fété mak ma ngi lay balo ak yassalam lool la touché mo ma jël ko PV wa serigne bi li def de mom abdul deug mako def waaw
manako ñaar julli buñu defé bu amé jafé jafé ci ndik jog dox tank jamm ko ko sun borom wéen won sun borom ñu ko lo xamni ci aw yiw xamul ñu tollu mais ci cette relation dama gis né vraiment da fay nek lu sincère par rapport ak Oude Diagne vraiment jappante bi par rapport ak Diagne Modou Balla Gadja Gadra bi fofu dañu gis né relation bu sincère la quoi man nak pas besoin duma jappante mo tax duma gaaw japp machallah machallah man nañu and nak man nañu 30 ans nga japp ni man dama la japp fek ya am japp mo suma japp rek nga xamni japp na japp machallah kima yar da xaju won ci dara tiaxan waaw kima yar da xaju won ci dara tiaxan machallah ki mo yar señ cierno ko so mi mo yar machallah xaju won ci dara tiaxan donc mu nek nit ko xamni señ mo roqé bu so moy wajurum goor soxna fat cerno taw mam cerno bilay moy wajurum jigen machallah bi muy nelaw mu am 93 ans ba bis bi muy nelaw da dem ci daram lu joge ñew Touba 8h la joge fa ñew Touba 11h avant 14h mu wacc ligue da xamne mo am dundam gif da ko ligue sun borom mais xajul ci dara jaxan da waran wax ni man nak jif nim mo xewon ni ma ma am sama aduna yep mom la ci roy da mo xon ni ma jif yi rek la ngistal ndigital yalla tax ngistal ak ndigital ak lu yalla tax mais bo defé ngir ngistal bu ko nit ñi gisé sun borom fayna ci li nga bëggol jeexna mu ni jif yu ñu leen amul jëf jo gis jëf gi neen amul fayoram ngi tok fayoram mu ngi tok ma sha Allah bo jëfé ngir ngissal bu ko nit ñi gisé rek sun borom paré nak li ci bëggoon defal na la ko ci bo defé ngir ñu dégg ko buñ ko déggé ba nopi sun borom final la nga ci bëggoon ma sha Allah bo defé tay Allah tax do la fay fi do la fay fay li ngay gis fi moy li gëna tax gis ngeen mbokk yi ni say su nek buñ démé ci éleveur dañu nga daara lañ sét ma sha Allah da gis nga daara lañ sét ma sha Allah bu ko yar ci ay valeur yo xamantene ma sha Allah surtout lool ak pass pass ci walum élevage da ngay gis té ñamu dooré motax dafa am solo kon tay yeen batay sen relation ci drame ak ñoñu dugënté bi joxonté xar yi bari na lool lool ma sha Allah waaw drame ñaari xar rama joxugul mais ni wax rek sincérité bi am sun digënté man drame ndax mënuma jox xar sax moy duma na nga wax prix man drame su digënté da sax da fassé da erreur may def parce que man duma na nga wax prix waaw drame ñaari xar rama joxugul ball am aussi yaakar na ñaari xar rama joxugul BBC ak Fata do la mo sax élevage duma ko liggéey manam oudé yaakar na ñetti xar rama joxoma xom ci pialla tuddu len so xari nga gis fi yépp ñaari xar ñofu ci doow machallah travail long terme xarima tey won sax jëlon sax liggéey ci wone ba am yeen nombre de base bu ngeen dama def ben xuma la base la mo tuddé xuma dama def ben mo sama xari jur ay xari yo xam léra mané yi ñoy man seen yaay ma génn sama xari yépp yu magi yu wax fatou singer amina ñu ñu fi tombé ma ra ay moté wone mom jaar man xam bakam an say xat man xam bakki xari yaangi ni wone ma li ma say xat wone xara ba ba élevage man ko dédén bakki ñaan ma ci li barké rek biñ né ba faaru kess ma expose xar yoyé ñu nek ay teunk mëna ma mam jël fi li foko la xam nak mbacké la nga ñaanal mo barké rek mo téwé jo magi bi rek waaw donc man dama amon téel na gëm ni ñëbul ci élevage mënu mako jël dama koy liggéey yakamtuma ci nak machallah machallah yakamtuma ci dar mais ci biir liggéey bobu tay ana tay li jëm ci base de famille amna ay critères no xamantene non nga bëggé sa famille bindo waaw bo xolé docteur xarim yi bo xolé man la 2013 la ko yoron jamono 2013 fumel bu ton ni kuko yor di ci liguey basse fumel am nga fo beug def baba am nga fo beug def mais man nga ñoo faté le pédigré docteur Khadi docteur Khadi wax na la ni la ñaari doom mbuj la uré joxon ñaari fixation bo waji comme ebdomitan rek waji jël xari bo yor bu jigen wa ma sha Allah mom mu juddu nek xar bo xam lañ ko fixé mel ni mu mel ma sha Allah ko jëf mo néwon xalé mom la la oudé won ma wax xéxam waaw mom ak mom ñu berger bi yépp waaw mom ak benen paal ak xéxam mais mom ak benen jeune mal bo xamni ñu bok papa ñu bok ma sha Allah waaw ma sha Allah jeune mal bobu dama lay wone xar ñom barkel xar xar bobu néwa nek mak adulte son grand frère la ko jox Khadim sama kilifa sama lepp la mu jox ko Seyd Sidi Mokhtar Seyd Moustapha Seyd Sidi Mokhtar jour bi xar bobu démé sama rak moko yobul ak sama ben xar bi ñu wax ma fal Seyd Moustapha am Seyd Mokhtar do Seyd Mokhtar do yobbu xaram wa rena xaram nañ ko denc na xaram buñ ko jébalé do xar bi xaram du feñ tellement xaram dafa rafet do nek ben noir et blanc ñol ci kaw reuy machallah wa li ci gëna neex moy buñ tamass ko bi ci suba ga xaram dafa ma wone Seyd Moustapha neena xaram mi joxon Seyd Sidi Mokhtar mo defal bu om ci kër gi machallah
muy walé barké bi ki nek donc xar bobu ci sey serigne moutarde bu jigen bi mo meñ ni gitti bu jigen bi tam dom bi fu mujj jur xam yi meñ daanu mom la fi jur mu nek ay cheikh benen nek gor benen nek jigen bu jigen bi mo jur jef jël bi jël 3ème mesure mal far 2021 bu gor ba dama ak serigne moutakha encore xar bobu ñoo xat serigne moutakha ñoo xat xarim nako xar bi serigne moutakha mom la defal ci kër gi mu walé la encore xari barké la ngi non inshallah donc mu nek lo xamné liguey bu yag la mais bo xol résultat bi ci guéné biñu dañ ba comprendre élévation suñu jëm yalla dimbal nañu fama biñu yoron mo nañ fa yow gëmon nañ lool ndax réewul na guddon na rafeton na inshallah même fekké dé auteur bi déssona amon na auteur moyen bo xamné bo xamé lim koy bolé di nga ci mëna dem mais moment bobu mam tier tay est-ce que yomuna ben éleveur bëgg xar dugg ci nonu rek est-ce que liguey bi du yag manam liguey ba mëna am base bu deugër te ñëw rek top jënd xar yu bari dajalé tambali manam jaar payage bi da nga jaar ci raccourci bi dal wa liguey bi yag na liguey bi yag na waye bo xolé dong bi jangé internat ak dong bi jangé ci dara yi duñu yam ni ñi mokalé wa ki mën na gaaw mako lool waye fut mën nako yomb waye ke bu moko len jeexna jeexna waw ndax day mokal waw day tari di day tari di bind manam day tok fete kamil bind ko agatu ko xol inshallah liguey bi tam non la won élevage du la yakamti diko diko gawon ko élevage fo nga am patience man dama gëm ni élevage fo nga am patience waw comme niko pa Ousmane waxe xol xol xaar waw waw da ci am solo fo nga xaar waw il faut xaar te xaar bobu tay jël nañu résultat bo xamni xamna suñu xara lañ man mais yow moment bobu mi ngay jaay est ce que prix yoy nga don jaay bi ngay yoree docteur Khady muy produire nga réserver ko fe mok ay domam est ce que tay prix yoy nga don jaay ak jamono ji est ce que bokon na xam nga man bay balay yalla dama teel dimbali ci ma comprendre lu bari ni ma lay wax moy seigne thierno moy def mama sama bobu ñu ma thierno wax mbacke munuma touba gi ñu dekk ken eppele ko fa alal waye man dama ko xamone dama ko deggon bu waxe lu jeexagul da nga xamni jeexagul may tek diko deglu mune senegal sax ma yebone ken eppele fa alal dal ni ñokket fimu tudu dal jog tok ni mo aduna bi yeb ken eppele fa alal may tek rek diko deglu mune ma lima yalla jox dama doy lu way am yene nako lolay alal mo lolu moy alal ni fofu la bëgg nga nek fa donc man bima ñëw ci élevage fek gaay di jaay 1 million ki 5 million ki 10 million xoluma seen 5 million sama 200 000 300 000 dama doy sekk machallah ndax dama dem ni ban fofu la toll té la preuve dem na ba tay jutlé la xar bo xamni dégg nañu xaliss musu dégg ci xar ki mako fay mako fay mako né bo bindé sék joxoma bindé sék bu ëpp lolu man dox la nga dem sama compte du MP donc man dama télé comme lan manam moment bobu yow amone nga vision ni yag fi ngay merci beaucoup mais nak yakantu mako won forcer mako won dama né won man lima tollon lay jaay kon da ngay confirmer ni éleveur bu nek ak prix merci beaucoup lolu am sax sun borom sun baram ni sa tollé wuko amul yalla mu tollé inshallah waaw donc yonenti mo mujj waccionté te mo gën ñepp da mo mujj te mo mujj waye mo gën ñepp inshallah kon mbir mi da ngay xamni yow kenn ku nek li nga tolo rek loolu suñu borom jox la waji waxone bu kenn méré peul bi rek soomi ku méré méré la bi yatt keul bi ndax keul bu nek la ci xal rek lañ ci def donc man lu ñew rek dama japp loolu moy li mo wara am inshallah mais da am loolu lu ma ëppone importance xaaliss bi moy xar bu rafet bu baax mo taxone BBC tar bi mu amone mais Baysal bi mu ñewé genn BBC dugg après kan mo dugg dama daw wut doomu Maysawad way doomu Maysawad dama ko tan moy journal bi nga ñu kër bal la denkane ko fa merci dama ko tan ci yaay ak ci bay dama ñu ko ma sey fekk fa mu yor ay xar ma sey sil la ma ñu fekk parce que ma sey sama xar la lool dañu disekilu bay même bu dul sax ordre d'élevage sax dañu disekilu len yo bok liggey mu nek collect nek sama xarit fa yépp xam ma waaw ñu ñew ma gis mu joxon mo mu proposé na ben jeune ma xar bu rafet la won ñol dama la ko dal man nene do mu abdou fall bi la bëgg do mom ak may sawat bu juré lu mu juré bëgg na mu jur ay cheikh gor ñaari gor mu la nene wacce na mané ko lu mu wacce mu ñaari gor yow nak ko waxant won na ñewal tan bi la neex nga jël mais ci biir bobu choix bi mom la bëgg ñu gën ci waxtaan yaatal parce que le fait que ngane nene nan la meloon ndax dafa deppo ak xéetu xar yi nga bëggoon ba tax nga tam nene dafa nekkon ben femelle bo xamni ngandi bop la yoron tet ñuy la won mais ngandi bop la yoron ñol
ري ام فالير بو باخا باخ دوم عبد فالو دوم عبد فالو وون ام فالير بو باخا باخ با نك دا نكاي خول صاح دي مانام بو نلاكو بغي ديكري مان نلا واخ ريك دا لا بو خولي رامسيس دا نكاي ورا خاوا غيسا ساتيالي نين ما شاء الله مانك مان كي لا بغي دوم بي مو جوري سما سوا نخوما tay lima lay wax ni toujours ñal ñi ma bolel dafa sincère sama digënté dafa sincère xar bobu tan lañ ko porté gis mo drama ak jaagne modou ak oudi jaagne ñoko tan encore bi père cousin nelawé lañ fa démon diko jalé ci woma téléphone dima ko wax ma leen merci beaucoup yeen ngi geejé way ma say dafa am ñaari xar yu judd ay cheikh lañ dama jow tan ben dama tan na ben may wone ni dafa sincère jaral na leen déplacer dem xolé ko inshallah ñu dem kër ma sayer na ma bi am tampon bi ci ki bi jappal bobu man len kon baxna moko ma sey bobu la jël mais ma ngi jël bobu la jël no d'accord un problème ma jël bobu mais bobu bimu ñëwé fi ba commencé bi amé 3 mois ko sey dama ka jël xar bi ku ñëw di nga mo nga bëgg bimu ñëwé dafa tayla daanu sun borom dogal mu ñëw am def ñu khadim théorie bu wacce moto rek moto bu jitt da bay tit da sama man ma won jott motay mo do judd rek tay dal mo do judd dal ndax waaw reuy def nga xamni mo do bu judd nak day dal allahu akbar waaw be fek na bo bbc def na fi tour amna fi ay quelques dom mam mo indi ngok juste pour dom bbc mais wo dom bbc ko mag buñ ma jox fi le bbc don teb mo teb len legui ma joxat ko bimi defat tour deuxième tour fek dom bbc mag ma jox fuma lepp mo teb len joxana bbc mom bu ñewé waccu wat na deuxième tour bi wala bi mbatay wacc mom mu dem for adam gayna mëna xar bi lool ko concours poser ko boko poser dina battre record quoi man len man so du concours mu dug pour battre ay record ben record damay dug pour amalé gagné dara mais ce année bobu nga xamantene ci ñu jëk dem for je pense adam la wala man ñu lañ jëk dem man do commencé élever bala may mat bala may am presque un an comme deux ans tambali nga oudi ak bayzal mi mang koy mom tam ngi ni ex ci yabo salaf sax ni ngi tuddu legi mom ñoo forcé ni ma ngay dem far ma len ye man dama la wuyu far bobu ñom ñoo jël ñaari xarné ma dang koy complété nga dem far mais di ma dem far la xamni ma doon doye dañ ma indon fofu wax ma ni ma élevage bi li ak li la soxla mais li ak li bi nga duggé xol xar yi xol sa base de fenel après ban manam yedd sa bop bi nga yedd sa mam Jibir Farwe bëggu na sax rénd sama xar ci 2017 réy 2016 2016 waaw mais baal dama may bura dam mi sa ya ngi fay ndi wala ko sa yi baal dem na dafa metti dem na kom bobo yoron na bay sal aussi sen mal mal ko rew ku ñew nak dina business bay sal do ngi sa way ki wutal ko ay jabar dafa am solo parce que li da fois am xam leg nit ñi dinañ la wax mais dañuy bëgg ñeneen wax bu ko défé ñom sa gëm toujours mu ñëw té da ci am solo ñu ci bari léne dinañ dem faar té duñu def taxaw sét lu xool non man faar bobu dama amone sax tax dama amone temps faar dama xat xat sama liggéey dama wacc 7 jours Dakar guddi ñëw di xool faar bobu la massa def faar bo xamni box yépp war na lé di xool rek fuma dem tok xol bor sama loxo ñëwaat mi ah jëngal sa bop nek ko ma di yoni faar yag nak ci man Assalamu alaykum baaru jere ya commencé nak changer am ay xar yo xamni yokkat dara am luma indi am luma gennat waaw ñaan rek waaw ma sha Allah mbokk yi ba tay ci parcours des champions ci bergerie ma sha Allah ci ferme agricole soxna mam diar ma sha Allah de len abonner sen commentaire ñu koy defé fi ci Touba Facebook ma sha Allah tay toujours ba tay mam ci xar bobu nga xamantene doomu karim ma sha Allah yaaye bok ci Abdou Fall amna ci domam bo xamantene moy jëf jël amna taxaway bu am solo bo xamantene def nako ci foire ruit ma sha Allah ci moment bobu nga xamantene évaluer nga xar bi vraiment commencé jël ci résultat ñu primé la moment bobu lu yek ak jaar di nga defo nak ciono yoy yeb lan la def waaw foire bobu résultat bi ma am ci jëf jël neex na ma trop waye résultat bi ma gëna neex ci foire bobu moy sama famille ma sha Allah na foire bi do ko fébar dama won anjim bu metti machallah tanaka dama won budé ñu ci far bi surtout sama yaay mo gëna marqué ci far bobu machallah chaque jour da ron jël taxi dem ci far bi dag billet dugg nek fa bu guddi mu jaa taxi ñibi ci wat manam présence bobu moy lima gëna marqué ci far bobu malgré trophée bi neex na
mais lolou moma dakal machallah sama famille nak yépp bu mu tuddé sama yaay ak sama papa danaka tudd na ñépp effectivement sama rak bi malay khadim dako fekk saint louis dafa dag yitém yépp ligéyam njangam ñew xana ma bob dang leen impliqué won ci xarit sa départ yoy ba ñom tamit ñu am ñom ñom deuxième fois bi yar bu ñëwé sama yaay ñëk dem far et bi ñëwé ci far bobu vraiment ñoon xar bi 11 millions ko jëndé ak nangam ñu visité xar yi affaire ñoo nek ci débat ci kër gi ñoon nak après jëlen xar yi commencé dug machallah même xar sax même jëlé ñu leen fi ñoom seen bop dañ ma dama dem bu jigi sama yaala nañu xar yi dañu wittlé kër gi ma nga yobbi xar yi nek ñaan xar yu bari ciow bi xar yi gëna ñaan xar yi wittlé kër ah mais après depuis nak bobu rek fumay foar suma yama sané bu ma don dem ci région yi suma leen téewul won dañ ma fekk fofu machallah ah wax deug yaala mais mobilisation biñu dem ci foar bobu mom mo marqué tellement musuma am far mel non waaw yow exposé yakar na ñetti boxu xar yi indi yépp ben xar la ci judd lewul yalla dogal nga ñew xar bi yo xamni sa kër la juddoo yaayam sa kër la juddoo ñew jël 3e meilleur jeune malte ak far ties bobu nimu tollon séré ginnaw na tron Krasnikov jël 1er na tron top ci jël 3e lolu dolé ko wat benen neex neex bu ñëw ci far bi waaw après sans famille mom la wan lolu moy deuxième bi mais présence aussi éleveur yi ñepp ñëw ci sama box man far bu roi do yaak nit envoyé mom photo wala dara ñu na sa box fek ci ko sax koy lu waxé dama fébron nek da naka doon wu fon nek lu bari wala bobu jégué photo ben full bu nek ci box bi envoyé mom lolu sax da may motivé parfois dama jégué il faut ko dem far Mashallah mu nek far bu neex bo xamni mom doot mako faté jël ñew jël tay 3e catégorie agno mais est-ce que bi nga ci juggé jël ligéyam continuitém comme yegg na ko jëm mu bok fu baax ma ngi fatal ko Pape Ousmane bayyi jëf limi wax ci wëlëré bi mu ko jëlé kër ma sér kër balla la kandi bergerie bay cheikh tay ñi mu nek doom may saad wax escal na fa 2 jours xama 3 jours soga wala ay wër soga ñew fi tay nga gis ni ba tay mom limi wax ci nitam dafa man lool mais jëf jël continuité travail am après nan la continuer fi waaw jëf jël danaka ñaari jeune mali nga fi gis yépp ñaari mali fi nek mo len jur ay doom yu jigen ñi ngi fi mbote yu mujju judd ni mo len jur waay la lay wax rek toujours man sama élevage damay ñaan yalla suma naré dem bay ñi mako tambalé ndo wallahi xam yalla ma dem ñi mako andon may tambalé ndax dama defal ci élevage lo xamni mënu ma leen ko fay té sëriñ dafa wax ni ma ku la ñëk lebal teranga lebalato ko dama koy fay bor loko defal rek bor bi lay dugg muy bayzal muy oudé muy ñom dramé jañ modou balla sama simo ba ci abdou fatah diop ñepp sama nit la ñoo xamni fatah luma tan la fatane ma jël ko boko jël dama ko jël waaw mu nek ay nit ñoo xamni ñepp xam nañ ma ak ñom donc bay bi fata ñëwé fi bi jëf jël heure ñëwé fi am fi jëf jël liggéey na ci mais jamono yi bo xolé da nga gis ni kër gi dafa bari ay jeune man ci jeune man yi ma yor bu ki nek gis na ci yow lo xam bëgg na ko récupérer ci yow ma préférer jël jëf jël ni oudé lém sa kër defo tour jox ma wi geuf djel mun kër oudé machallah waw té bo xolé do yi fi nek bu ma lé dem na kër oudé yakar na né war na fa ma def résultat waw donc ligéy na ci ay doomu jigen ñu ngi fi sa dem sax mu ngi fi machallah waw ay doomu goor tam ñu ngi fi té doomu goor ñu ngi tepp ñu ngi don tepp ñu ci bëri ay doomu goor ñu ñu leen tepp lolu mo so mo mu dem kat oudé machallah kon nga gis vraiment parcours bi tay non lay def mais tay comme que tay bob ba légui da ngay gis jëf djel machallah mo ngi liggéey domam ñing fi mais est-ce que tay yaangi xalaat benen jeune mâle bo xamantene dina am distance génétique vraiment gannaaw bo xamé jëf jël critère am yi mi def dom yi da ci ba nga ut benen jeune mâle bo xamné dong koy préparer et tay day mengox ban critère nga bëgg yok ci bercer bi ndax yaang koy xalaat waaw lolu mang ci xalaat bu baax mo dafa ma def choix jël sama ay xaar gën leen ñoom tebu mais aussi di xol parce que tam mal mom duma ci yakamtu man di xol ban jeune man la wara récupérer pour indi ko fi aussi ci soir bobu tam ma def ma sacc ben soir drama bo xamni dem jënd femel bo xamni bu sarek sey xar la indi ko tax nit boy dem ci mom dang fa yokore wala wañi ko fa
motax wona wuti ben sa trang ak bashir indiko du xar bu wuti won sax mais dañu ko proposer rek ma gis ko mu neex ma accepté ko mais est ce que tay jënd mal mal la gëna mëna liggéey parce que tay mal mëna teuf femel yépp ci bir femel yépp dina dugulat benen dara am lu mu yox ci lool lay diksu ma sha Allah donc comme fata doomu goré la ak soldar soldar nek doomu ferrari ferrari nek doomu gelawar goré nek doomu salum salum mo indi ko mu ñew ci kër gi jot na fi am ay femel yu fi teuf am na fi ay doomu jigen mais teugul xar yépp jëf jël am na fi ay doom donc mu nek ñaari xar yo ñaari lié yo xamni bokku ñu manam jëri ben xar bo xamni doomu sur teranga la bu ñu ñëwé ma bolof ak fata mi xamni bokk ta sama xar dara momu tam bokk ak sama xar dara mu jur yaakar na mbotu bi dafa daanu mu jurat fekk bo may wour mal ngir jeune mal yalla dogal nak mu jur mbotu bo xamni wax deug yalla suma lu wër japp man dana gis bu ko gën te bokku tak sama xar dara bayam dekk fi yaayam dekk fi mu giddo sama kër di mama bobu tam doom capital jidd fi may nak jittul ma yakamti parce que xar bu goor bu bax yombul yaay ak doomu capital may ak doomu capital may ay sax ay doomu capital man na wax da capital mom sama capital la waye ma ngi fi xar bo xamne njabaku ndala ko tuddé moy fi borom daru gane aduna muy doomu surtout teranga bu ma lay wax ak bashir bayam nek goré doomu goré ak soldar nek fata xar la bu rafet bu am ay maceration mais xar bu bari dole tar mom bu dey ci xar rek wax deug yalla motax bobu xar bobu ci dafa mel da nga bëgg xar bu reuy quoi no xar bu reuy mom dama ko bëgg ndax xaru la lu wuté yeneen xari reuy xaru la dama lu am bobu seen yar kat la nak waaw bobu seen fele da nga do wara la wax ndax li daal do la do machallah waaw xam nga ñu dañu bëgg di jafalé addi tam ci xari dañu bëgg di jax xar bu reuy bu reuy machallah machallah mais mam tenno bi nga déparé ak soxna xadi tay ji yag ci lool liggéey ci lool dafa am ben expérience bo dund ci élevage bo xamanteni fo nga wax ko mbokk internet trio bi tv pour ñu jëlale ci natay ñu bari dañuy top trio bi parcours éleveur bi da fay bax moy wax jaar jaar yi su ko defé ñikoy sétane te tollu fo ñu tollu won ñu mën cey jël exemple bu duggal mal duggal nga BBC mu def tour nga té ay domam bayzal ay domam nga té ay domi bayzal BBC tablet experience bobu naka nga ko mëna dundé ci gaaw gaaw éleveur bi manam ci liggéey bi nga liggéey ba mëna yex ci fi mu gaaw tu duggal mal mu def tour nga té ay domam nga duggalat mal tek tek gi bobu tek tek gi bobu est ce que lool bokku ci li gëna gaawal sa élevage xam nga lolu mal mo gëna gaaw ci changer guet parce que bu dé femel maximum ñaar la ma ñu ci année bi bu dem mal bu tebe defé tour ben tour xar yépp buñ juré dina am nga ben lo dina ma tan lo bobu lum bon ci man am ben 3 wala 4 bo xamni dañ ko mëna gënné né tek bo dogaté ben 6 mois 7 mois dina amat la même chose donc ala bi ma nga am ñaari génération yo xamni donc lu gawé don ba paré té aussi li nga lay wax rek am ñu nek sa ginnaw ño xamni dina la bi mom dañ koy té mais bi mom jëruma fi tok waaw aussi lo ci am joxel bu fekk diko metti machallah waaw donc yoy yep boko amé bo amé ay coach xam li ngay def yalla mëna def du yag kon élevage fo nga am ñu le coach non mën ta ñak diso mo mën ta ñak mbolo bu andé di ñet sax faaw ñu jël kenn jidel ko waaw l'islam mo la diglé donc diso daf mën ta ñak ki dara kon nit ki il faut ku ngay diso nga am ñoy disol yalla na yalla boole nak ñoo xamné borom xori xel yu sel tarafata yene li yene sen bop man nak sunu borom dafa may sansu ma am ñooñu man ñu yalla bolen ñepp man ko mëna sax ñi xamni sikh ay relation yo xamni yu proche la comme ñu ñepp xamle mais ñi xamni sa danaka dañu dajé do ci foaré damay dama lu yag man won nit ñi lan la leen defal tellement dañ lay jox respect jox la yene da nga gis ko xam sa day dégg ni ah yaay mam tar wala mu jox la yitt jo xamni ay xamni yow li sax man na am bu ñew rek man na am mérite le moment bi jeuf djel dem na keur bay wouré difa liggéey na tay ji nga té ñi nga xamanteni car moy ay setu gelawar na ferrari domu gelawar la won tay ji setu bu nekké fi bolé ci setu goré warna mëna né mais yaang fek domu ay domu capital yi goor fassiyene ci liggéey mais moment bi dañu gis ferme agricole bala ñu genn xar yoy pour ñu xol leen dañu gis ferme agricole autrichien yaangi ci île de france yaangi ci dama yamo ci laat lan motax tay di dispensation bi nga def ko xam nga bo xolé ci sunu bass dañuy nan dañuy bind ci bass be
la diversification notre force sen force lol waaw donc ñun dañu bëgg bolé li bolé leta dañu mësa bobu ñu ngi def pondeuse ngir fi ay nane yobbu ko Touba ci magal gi jox suñu kilifa am ci suñu kilifa kenn muy Serigne Amsat mu Serigne Soyou dal ni mëna ko ñaanal ci liggéey mëna bo démé luñu yar nang ko yar bu ma waxé lol ma ñëw picci sax jëndu nako indi ko fi picci sax indi nako fi ngir waxam joju té lepp barkel Serigne Thierno mi nga xamné mom moñ yar mo ngi defal lepp lepp mo ngi ko defal ñëw bu fi ak tankam ma sha Allah waaw wacc na fi ak tankam ñaan fi encourage ñu ci liggéey bi donc mu doon lo xamné légui dootul suñu bëgg bëgg kessé mais dañ ci am awsas waaw nek am ci ndigal mu nek awsas ñun ba paré à chaque fois dañu gis nit bu fi ñëwé dañu gis ko xamné peut-être sax yalla xamal ni bo day way day mi am ñun bu am yow bo xamé day mi am peut-être ci bari mais bu ñëw fi day melni mom amul dara wala mënul dara tellement yim fi fekk yi jaxaso yu bokul yoyu da koy neex ba fu mu tollu da ci wax ala yow amna ben way je me rappelle très bien ben jour sama ben tonto and fek ben wayam bo xamni ñag la banque centrale lay liggé mu ñëw fi ñu waxtaan mu gis ba sol yéxar mu ci wax ala sama tonto nako bu la neex nga dem visiter fermam ñu ñëw fek bo autrice mi gëna xalé mais ba légui daf may wor dama la autrice machallah tellement affaire de ko marque mu c'est la première fois ma gis ko ni ak bëtt yagul dara amna ñu fi ñëw fan yi yagul dara loolu mëna ñu fi ñëw ni ma ñu ko so gis rek loolu rek dafa sé doxal yor ben affaire bo xam nit ñi dañ ci ñëw diko bëgg seen xol ci sét rek dafa neex waaw après ñu lepp nak après nit ñi yow sa bokk li ci yegg li ci nit ñi yegg loolu ci yegg yow li ci sentir rek éleveur moy dina moy li nit ñi di bëgg ci affaire diko gis di ko dal mom mo ci ñëk kontane ndax bo bëgg loolu mëno ko yar lo bëgg mëno nekk ak mom donc lolu mo waral diversification bi waaw ñu yor fi ay am nañ ay projet yo xam sax ëpp na li peut-être li moy tambali bi am nañ tool bu gëna mag bi déjà tool ni am nañ fa ay presque 200 pieds de citronnier am nañ fa presque lu 300 waaw am nañ fa 300 pieds de mangue gassañ fa ten brique nañ fa machallah liggéey bi fofu la jëm manam élevage ak agriculture merci beaucoup ferme agricole bi waaw liggéey bi fofu la jëm bo buñ paré bu ngeen fi ci ginnaw dañu gis ni yu bari bari fi lu nek bayna ko fi ci ginnaw juste rek pour ñi fi nek lu nek ñu def ci lu yam ñu fexé ko man bayna fi jaxoté bayna fi poivron lu ne bayna ko fi bayna papaya bo xamni solo bo xamni bi mi tonni la commencé di meñni donc lu nek dañu tay bo ñëw fi ñu fekk ay limon di nga fekk ba ci ñam bi sax di nga fekk donc ñun pour mon expérience waaw ñun dal sam ak bay ñu and ñu loolu lañ gëm machallah waaw donc nak buñ ko waxé ba nit ñi diko dégg dañ koy jëf nit ñi biñ ñëwé gis ko waaw loolu mo waral nga ñëw fekk fi yu bari yu bokk mu ngi nonu mbokk yi xamna nak dañuy wacc ñëw ci ñaarelu patch bi machallah boy génn xar yi ñu décortiquer ko machallah priorité bi parcours des champions machallah mbokk yi Mbaye Balaay tay nak tambali nañ machallah def taxaw setlu ci liggéey bu am solo ferme agricole soxna Diar Bousso mom lay wone ni Mbaye Balaay ñu ci xari ferme agricole bu soxna Diar Bousso boko waxe sa xel dina dem ci Mame Thierno mais tay Pa Ousmane bima fi ñëwé sama xol dafa sedd na ci environnement bi ci liggéey bi tay ji na ngay gis ni ferme agricole soxna Diar mu ngi def jéego bu extraordinaire Mbaye Balaay ñu ngi jakarlo ben ayo jeune mâle bu extraordinaire ci critère phénotype Pa Ousmane rien à dire Mbaye Balaay mbartal bax doole gi ñi wone da nga gis ne Mame Thierno dafa bëgg xar bu reuy dafa bëgg xar bu reuy Pape Ousmane waye esthétique bi mu bëgg tamit mu ngi ci xar mi machallah ba xol machallah li meñ machallah bezeri bi toujours ay xar yu yaatu yu reuy yu am solo machallah mais tay Mbaye Balaay xol jeune mal bi ngi ne ko jak mi ma ko day jak Pape Ousmane sama xel dafa dal ndax dafa am ñaari wet wetu yaram wetu los effectivement bag ba Pape Ousmane corne yi dégagé bop damu fana bay lang machallah tay ji mom lolu daf ko bëgg ci xar motax mu ngi koy produire xar gudday bu xese ba gudd te reuy base femelle boko ci amé bo amé giir bu ndol boko ci tégué rek da ngay am ndol gudd reuy rek gudday dafa wara sax ci bergerie Pape Ousmane da ngay gis ni gudday dolé esthétique bu saxé ci bergerie lo crédit rek da ngay finalu Pape Ousmane da jégué ji machallah nga jégué Mame Thierno ñu xol pedigree bi Mbaye Balaay ndax amna solo bu baakha baakha baax mais Mame Thierno ki moy kan ki moy Ndiabe Kounda
ñabe ko ndana tour mi moy fi mam cerno ibrahim gane aduna machallah mu nek doomu fata yaay moy doomu fata bi waaw ki doomu fata la mom la tey comme doomu fata bu gor yaayam tan dama recruter won yaayam nek sur teranga ak bashir waaw bi ñoom ñe boole ñaari xari mu recruter muy fata ak jobbe mom wacc ci comme gor ma tey ko comme doomu fata fata mo nek doomu goro waaw fata doomu gore la ak ak soldar soldar nek doomu ferrari ferrari nek doomu gelawar gore tam nek doomu salum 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 mais benen bi maam damay gis en general li ci upp ci sa base de femelle da ngay bëgg mu guddu te reuy waaw xari fofu lañu jëm nak waaw ousmane fofu lañu tollu guddu reuy ñal guddu reuy machallah xar la du gën ko latte da ngay seen rek xam ne la du ndu waaw wala sœur le pa ousmane mo pam kër vraiment mu nek xar bu exceptionnel di ñaan vraiment yalla barkel e bay leen ko xel machallah gis na sen malu pa ousmane te gim biñ ko tegge ak fi mu bokk pa ousmane da ngay gis ni ci mom gelawar bi mu ngi ci mom bul fatte ni tay salum salum bi mu ngi ci mom bul fatani teranga bi mu ngi ci teranga tay ji yaayam doomu gelawar la pa ousmane machallah yalla barkel mu ngi nonu pa ousmane mu ngi nonu ferme agricole soxna jaara bu so cinema la be mam cher no nya pa ousmane nak mu ngi ci dawal gi amna la mu doon wax no nga daara bi nak te day doore xar bu reuy la beug xar bu reuy mom la gem bay bay am lcs ces gi ba am lumiere ah mbay bala am ñu ket gu doy war no no motax ferme agricole soxna jaara bu so mo ni la doxe mbay bala mam cher no nya xolal lumiere xolal ma femel bi pa Allah mbay balay li na dir ndaxar bi amagul ben porte na da li ngay def baaw amagul porte mais xolam ñoket gi pa ousmane élevage nga ni nga gis ossature bi parcours des champions ba do sané ko kuy tay no ko sama jeune ñi ngi tambar liggey bi nga xamantene def nako ay at yat machallah patient yakantou ci dara lu ci ep moko judule tay surtout lolu wan liggey bi di xolale bu baax pedigree xari mbay balay surtout lolu pa ousmane c'est très important moy lolu nga wax sank lu ci ep moko judulu mom mam cherno ñan mais mam ki moy kan ki moy madame nya asso soxna si nga ko tudde ay cheikh lañ après dama lay gënal benen cheikh bi ñom ñaar sama ñaar soxna la tudde aw ak ñaarel aw ñaarel la tudde mais est ce xam nga ni yow yow dara lu wokul dërëm wokul lay fala ah gis nga re traverse pas aussi mais ñun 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 no la mais ay gis nga re mais ki wé kan ki moy madame nya 1 wala 2 ki moy 2 ki moy 2 fa 1 mën ki bi mom doomu kan la ki doomu major la major men major lu bal la nek surtout batuñi mais yaayam nekat aussi domou docteur khadi lima lay wax tour ki liguey ma liguey docteur khadi ki yayam dom moy chat docteur khadi ki mo jeuf jeul ñoo bok yaay machallah mom moy rek jeuf jeul rek jeuf jeul la rek jeuf jeul la machallah da ngay gis pa ousmane critère yi ci mom tay nga xol ko setu botonier la da ngay gis ci mom malaika bi mbay balay xam da ci bax ci xari wala éleveur yi boy waxtana ñam sen entretien juste fiñu jaar leg leg buñ ko génné rek da ngay gis ñom liñu bëgg reuy bi jour da koy baye xel ci xar bu reuy mom la bëgg bu yaatu ba paré li ci gëna neex xar bi dafa am santé tay da ngay gis ne xar bi machallah dafa gul ben porte madame nya pa ousmane tay na ngay gis ni major doomu botonier la mais bul fatani ca gelawar ba mu bok motax major day jur ñool jur reuy pa ousmane machallah yalla na barkel mu ngi non machallah ndey balay mu ngi nonu da ngay gis ah wax ñaaral ah wax ñaaral pa ousmane ah mu ngi non première dame deuxième dame ay doomu major ah wax ñaaral pa ousmane ka ay soxna ñom nak ay jumel lan fi ci ferme ay cheikh lan mu tuddé ko jabar ya soxna mam jaar mam cher no nya ay dogu man melawul sad nga daw man élevage gi mu ngi ci final gi tay bay ba lay mu ngi ci daw gi ba wax pedigree bi mi wax tamit namuy liggéey mu nek lu am solo ñu koy encourager tay ji pedigree bu extraordinaire da ngay gis ni doomu docteur khadi bu jigen nga jël ko bolé ko ki nga xamanteni moy major major nek doomu botonier mais major da ngay xol fa mu bok ci côté ndayam ci gelawar ba ci ossature ba motax ki mam cher na nya tay ji finalu na ci doomu major ba ousmane machallah motax ñu koy gëna encourager di ñaan yalla barkel ci rigueur bi mu ngi def manam élevage bo xamantene yakamti wul élevage bo xamantene taxaw setlu li ci ëpp day judd lu té mu nekk lu am solo ay at ci ginnaw bo Moussa na gis ay xarim mam cher na nya dafa nekkon ci long travail long siège yo xamantene pa ousmane tay nak liggey bi ñor na yor na ay xar yu extraordinaire ba ousmane machallah yalla barkel ay pa ousmane ah jak jak pa ousmane aller critère cinéma la critère pa ousmane toujours dole wé ci man ñi buñ ko daan tané bu am solo xar dayam critère xar bu reuy xar dayam melo am do ko bëgg
xardayam melo ni ko abou kan beugé ay critère lolu lako beugé mu dégager ko xarday day nday ray pa tank yang ci liggéey li ci gëna yëm ci ñi li tax suñu xar yi wutex yenen xar yi moy reuy reuy ji pa ousmane boko waxé moy ndjol guddu reuy tay ji critère yi bobba ci la wedga ci la pa ousmane tay ji pie yi ci la tesskil ci la pa ousmane gën bi sax ci critère yi la pa ousmane wala cinéma la bay balay wala zemmal pa ousmane bi bay balay zemmal bu extraordinaire pa wagnu xoli pedigree bi pedigree bu extraordinaire yaaka solo la xumé xol xar bi bay parcours des champions fi ci bergerie soy ab ferme agricole sama jaar bo bu sa tay pa ousmane vi dépassé na bergerie na tay gi bo ñëwé filière bu nek mu ngi fi ñu ci liggéey mais mam ki moy kan ki moy moussa nek doomu pambouj ak docteur khadi senior ak ki doomu pambouj la doomu pambouj la yaayam nek doomu oris waaw yaayam doomu oris la moy doom may sawad bi fi nekk doom may sawad bi fi nekk machallah doom may sawad bu jigen nga jël bolé ko ak pambouj bolé ko ak pambouj ba wax di nga mais bobu mam la mo taxone choix bobu wa xar bi ko bolon déjà dafa felton nak boko ñu ba bal na mon sama wax na benen mal fa nekkon chicago da waronte bu ci mu dem fekk chicago ñu ko jox modou fall mu ne ma mu pour bosé mon sax kene mëna ko no joxal ñu ko pambouj sa xarbé bobu dafa felton mais rafet ndjol mais sew mané ki pambu yor ko mané corriger machallah té bo xolé effectivement pambu dako corriger parce que corriger ci tayo ci caisse ci lepp sax vraiment do lay bi fenc mom bu baakha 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 mom ci ñaatu mois ni machallah mom mu ngi 16 mois fu tonni machallah mu ngi 16 mois machallah machallah ah mbokk yi xol len xol len xarbi bu baax doomu pambu dole toujours liguey motax pambu pambu dañ ci wara maximiser dañ ci wara liguey xar bu yaatu xar bi gëna 10 ci afrique attention mbokk yi mu ngi non ba ousmane dañ ci gor dañ ci wara liguey pambu na tay gi pambu li ne ci mom moko mom motax bal le message be gi nonu mu ngi nonu maximiser pambu li ne ci mom moko mom moussa gi nonu nek xar bu exceptionnel machallah bu nek lu doy war machallah ay balay yemu yemuna la mo gem mais tay warna mana ne guddu reuy na ferme agricole liguey bi dafa yaatu liguey bi dafa yag ba ni mam terno dafa am patience ay say su nek sen bëgg élevage na nga ci sonu éleveur dañu wut xolal femelle du bas ku nek na ngay liguey grande brebis reuy dal mo lay tay xar bi ba lay ci guddu ci fall rek ci bes mo dënd ba yaram ba bay écartement de jambe bu doy war élevage ngi nonu mais xolal ma femelle bi élevage xam xam la te xam xam nekul dara non consolider ci ay cër yu woro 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 tak ko ba mu deugar ngir ñu mëna am benn constance bi saay su nek di nga mëna améliorer na nga gis ni tak tak bi boko takke na ngay am résultat bu extraordinaire bo xolé femelle bi pa ousmane limu yor ci maceration warna mëna ne na liggéey bi moy ak mais mam ki moy kan ki moy poroxane mom doomu oris la yaayam nek doomu tiant bu mo dramé mais ki jur yaam doomu bayzal la bayzal nek doomu amadou mbocc machallah waaw aussi mu nek alando surtout docteur khadi mom surtout docteur khadi waaw fi waaw mom vraiment fay la wax rek docteur khadi dal moy ferme machallah waaw vraiment moy ferme bi machallah waaw tay ji boko mo ngi ci ñaata porte femelle bi ki mo ngi ci yakar na mo ngi ci 3 porte 3 porte lay soga bi 4ème porte bi la wacc na 4ème machallah da dafa mo ngi ci 4 porte fu tolni dafa juroon ni daano mu jurat waaw bi ma 4ème porte bi machallah 4ème porte kan la ko am jëf jël ko am jëf jël la ko 3ème porte bi nak la am ak daj depp gi capital waaw ko ko am na ak dom capital ak am na ak dom capital dala won dom ji après inshallah inshallah ko day genn pa ousmane gis na femelle bi présence am pa ousmane ak critère yim la won ak tay gi capital génétique bi nek ci mom tay inshallah yalla yalla barkel mbokk yi tay ni lañu ñëwé fi ci ferme agricole soxna mam jaara inshallah say su nek di len won liggey bi le men tayit ñu ci ñaan vraiment yalla barkel ndax élevage pass pass la élevage il faut nga nek passionné nga mëna xaar toujours def ay jangat bo defé jangat say su nek nak di yok ay cieur di tak ay cieur mbay balay wante nak da ngay gis na vraiment ñu ngi ñaan bu baakha baax yalla barkel liggey bi ndax nek na lu am solo amin machallah mbay balay batay gis ngeen genn nañ femelle di xol tamit catégorie agnel machallah ci bergerie ferme agricole di xol liguey bu am solo bi nga xamantene mam cierno mu ngi koy def agnel yu tipe agnel yu am ay maceration ndjol guddou 75% élevage bi nang koy gis ci agnel pap ousmane di ma gi di duy motax faaw ñu def jangat xol liguey bi ak lamuy améliorer machallah pour meuna xam vraiment mom ci critère yane lay liguey mais toujours mbay bala da nga gis
xar yi nga xamantene ay agneau lañ ñolay ñoy déterminer élevage am fi mi jëm ci amélioration liguey bi longue durée la longue terme la motax bi ñu yexé ci terminus bi ci ciapandaw bi Pape Ousmane rien à dire qualité plus qualité égal résultat ferme agricole sonna jaar lool lañ ñi liguey Pape Ousmane ci gudday ci reuy ma sha Allah toujours mom moy ci la accentué wu ma sha Allah mais nak faaw ñu xol bu baaxa baax ciambar liguey bi mbay balay mën ko tukku mëna xam vraiment vraiment liguey bi fimu tollu mëna xam bu baaxa baax mom fan la jëm daf ci am solo lo tax ñukoy indil mbokk internet ci ma sha Allah bu baax ñu xol ciambar ma sha Allah félicitations la koy wax am mam Tierno Pape Ousmane félicitations encore une fois yag na liguey ci élevage bi tay ji ba am résultat mais mam ki moy kan ki moy madame ndjay moy ma tudde ko soxna sama xarit yankoba mu nek dom fata nek dom fata la nek dom fata waaw est ce que dafa ñibbi ci gore bi waaw dafa ñibbi ci gore bi ma sha Allah bu pare nek seut du ter khadi bok ak jëf jël yaay encore ma sha Allah donc sen moy chatu sen yaay waaw mom mi moy chat sen yaay mom sax triple la won bi mi jut mom triple la won mais agnel la mom agnel la waaw ma sha Allah Pape Ousmane xolal agnel bi tay ci critère mu nek domu fata fata nek domu gore xolal tay ni mu tay ji gore na nga gis ni amul bisi na nga gis ni tay luñ ci duggal ci docteur Khady bi ak li bok ci mom tay ji Amadou Mbodj bi andi balance bi ba xol mbay balay day ñibbi ci Nicolas dafa nekkon xar bu wex tal ndol guddu ma sha Allah boko gisi rek da ngay xamne gore yaayam doomu Nicolas la da ngay gis jëm sa kanam nek doomu gore ñom tamit xéti lañu mel jëm sa kanam boko xol ni la mel tek tek dafa wex tal am ben tampon toujours xalé dañuy ñol dañuy guddu ma sha Allah nga xamantene élevage da ngay diversifier bu ko defé sa su nek nga mëna am ay critères yu wuté tak ko mu deugar yalla na barkel ma sha Allah mbay balay ma sha Allah grande famille ma sha Allah critère ni ma gëna né ci ferme agricole sama jaar Pape Ousmane dañu mu ngi non ci ñaar bi wet gi reuy ma sha Allah esthétique bi duñu bëlbé wala tay ji osa semel bi nako may sa ñaar esthétique bi fala re ji mandar ga bag bi mandar ga la osa tir bi position yi nga xamantene femelle war nako am trang bi mom daf ci action tek ci corné mo nga nonu am esthétique bu doy war tout ça ma jeune mais xol tay xar Pape Ousmane ci gëna soxla de guddu na reuy même bu defé 1 mètre c'est bon 1 mètre 2 3 4 solo rek bu deggo ci mom bo tege lu ndior rek da ngay am ndior femel tay moyenne tay moyenne la ci beug femel ma pa um mam Tierno mu ngi wax sax ngi waxam du sew Pape Ousmane yow raj fal la rek yi dara do xew mu ngi non table ji da bok ci critère yi ma sha Allah tay xar da fa wara am melo xar da fa wara am numu mel mais mam ki moy kan ki moy isia beauté nek ci mo dem dom fata ki dom fata la tam yaayam nek dom bbc ah c'est normal mali fi jaar ci keur gi yi fi jaar yépp bo ñëwé bu ki nekk sa jeex ko am na ci kër ma sha Allah bbc setam mu ngi ni ma sha Allah nekk doomu fata amna bi nga gëné won sank waaw encore nekkat mom tam doomu fata nekk sax docteur Khady ma sha Allah waaw ma sha Allah Pape Ousmane da ngay gis ni xari fi liggéey yépp seen jeexital seen capital génétique wacce nan ko ci seen set na tay ji ki setu bbc la doomu bbc lañ jël boole ko ki nga xamantene moy fata femelle bi juddu Pape Ousmane élevage ci édur non la faaw nga téye doomi toujours di consolider di téye critères yi loolu bu yàgg day mel ni race élément à certain moment xar yi dañuy jur manam lo xamantene day nuro lool nak pour nga mën ko am moy juddu lu tey jallat ci yenen ma sha Allah chouf yoy après xari kenn ku nek da ngay bok te heure bu ngeen bokke di nga mëna def ay amélioration bo defé say sélection da ngay gis na toujours xari dañu nuro ci ay critères mu nek lu am solo tay non lañu defé jangat yi fi ci ferme agricole ma sha Allah mbay balay gis nga ne vraiment tay ñu ngi ni ba tay di ciambar liggéey bu am solo bi nga xamantene mais toujours rek lañu wax ca ndartel xar bo gën day nuro ci ay critères kon mom pass pass ba muy doxé ci élevage ci xar bu reuy ma sha Allah c'est très normal ndax tay xar du sew xar du felt ndax daye boy gis bu la ci na femelle boy bu ñuy évaluer xar yi ci critère additionnel da ngay gis né tay xar bu la gëna équilibré ci ndjol même bu féké ndjol bi dafa xawa yam gudday bi na bax tp bi na bax te yoy ñoy indi poids Pape Ousmane xar tay ji wet ga mo wara extraordinaire doole ji mo wara extraordinaire bag bi extraordinaire mais tay ji auteur bi bu amé tay moyenne sa baxna dafa wara am critère yo xamanteni lu extraordinaire la wara don ci xari te lolu reyaay bi ci la bokku lcs bi ci la lcs bu extraordinaire doole ji extraordinaire Pape Ousmane lo am ci auteur jël tay ji yoyu melo la gis fi ci ferme agricole soxna jaar bu so tay mam ki moy kan ki moy bebe jamam bay balay
bébé jama yaayam ah jama nga tuddé ki bébé jama la ko doomu balla ga jégal ko tuddé yaayam tam aussi Elisa la tuddon amé non non yaayam Elisa la tuddu ma sha Allah Elisa la tuddon parce que BBC la ma balla joxone ma tek ko ci sept docteur Khadi mu jur jigéen mu tuddé ko Elisa ma sha Allah ma tégaat ko ci Oris mu jur jigéen tuddé ko bébé jama ma sha Allah bébé jama sama jar baat lañ ko tuddé nax yaayam sama sœur la Elisa mais ki comme BBC ci robbu bi waaw ki mom bo xolé xam BBC rek gisat ni mom dret durer quoi dret durer dret durer waaw tawul faté BBC yaayam moy proxane ta proxane momé mo ñëk jéek ko jëm ci Bergeri Baye Cheikh 2017 ci terrain Ndéphane catégorie femelle espoir mu nékkon doomu Assane 2 ñu bolé ko Boy Ngagne mu jur BBC kon Pausman gis nga fini tibu xar bi dafa nurok ak ay mamam machallah machallah mbay balay ah ñu ngi jakarlo xar bu am lumière gudduré ya ba tay ñu ngi ci base femelle bi nek ci ferme agricole soxna jaaro busso bu mam terno nya nek fi ci tiens pa ousmane base femelle bu extraordinaire xar mu ngi non dañ koy deglu liggey dafa yag ci élevage à ville nek passionné da ci bax ngay mëna xaar touti di jangat say xar di xol fi ñu bok machallah mbay balay tay liggey beegi ni machallah ñu koy dektal mbokk internet mbokk internet trio bi tv sa su nek comme niñ leen ko waxe won rek parcours 12 champions tay ji ñu ñu fi ci ferme agricole bu soxna jaar bu so mam terna nya ken du ko presenter ken ti milieu élevage mais mam ci ha nak ma koy jox muy boole ko dakar bu lay neex mais ki moy kan Jennifer nek doom pap Jennifer Lopez waaw waaw bi ñu Jennifer len Jennifer la quoi mu nek doomu pambuj nek cheikh moussa yaayam aussi nek doomu oris nek setu may sawad ki moy cheikh moussa waaw ba ma xol ko ñu di tay mais bu ñu ci keuy da fay am première dame muy doomu pambuj bi waaw am fi ramses doomu oris bele waaw dafa jël mamam dafa jël ay mamam première dame ci robbu muy ak ci critère ma doomu pambuj pa ousmane gis nga pambuj ñi lay def tay motax mbay balay élevage dal dafa nek lu doy war tay ki moy cheikh moussa doomu pambuj tay critère gis nga li pambuj di jël guddaay bi yaatu way bi eumu deun bi yi dafa am solo pambuj dañ ci wara liggey élevage daf ci wara maximiser liggey yaatu way yeex tp yoy ak doole ji ne ci mom dafa deug ci mom nek ke sotu boy galaya mu ngi nonu na passage bu faté ni bay ba sotu suberu la yaay je tay ji mom tam nek doou boy galaya nga xamni fixation la mom pambuj taw sama mer damba da fay nek taraf sap tay ci rob bi da la koy may ñu nonu yalla barkel mbay balay lumière lumière esthétique maceration pa ousmane ah mbay balay gudday bu sotti goodbye pap ousmane da ngay gis ne xar yi say su nek ñu ngi kay baye xar xar day guddou pap ousmane tay mbay balay da ngay gis ne say su ne li nga xamantene ferme agricole mom lay wax mu ngi feñ motax ñu genn xari ñu ngi def jangat dafa maximiser LCS bi Pape Ousmane tak ko ci ay critère yo xamanteni différent génération par génération motax wet ak doole du fu juk Pape Ousmane dafa deggu élevage ngi nonu critère yi mom bu deggo du deñ inshallah du deñ bokoy liggey nek ci bu deggo rek di nga mëna jall ci lenen ta critère yi dafa wara deggu nak cialale gi gauche ak droite nday ak baye daf ci wara feñ motax it bergerie ferme agricole mu sona jaar bu so ñom ci lancer bo mais mam ki moy kat ki moy baye jagne ah baye oude jagne nga tuddé waaw mo nek ni nek setu fata mom yaayam moy taw fata moy ki gënon sank muy isia boté moy yaayam mom jëf jël moko jur mom doomu jëf jël la nga jël doomu fata boole ko jëf jël ak jëf jël exactement machallah ki genn ci machallah mais la tay te gindi ba doomu jëf jël jëf jël ko xam ci foire reuy bi am taxaway bu am solo ci foire bu serré bu metti kon tay ñew fekk fi ay doomam fierté la ñew fekk fi ay doomam nga xamantene dañ ko gëna améliorer ci gudday bu mat machallah nga xamantene longoru xari bo xolé digënté ñaari tanki hein devant ak arrière nga xamantene fata bi moko may tay ji am motam mam terno croisement réussi lay def Pape Ousmane bo jëlé doomu fata bolé ko def jël da ngay am wét fofu am doolé aussi tamit nga am auteur bu extraordinaire Pape Ousmane ñu ñi ñaan barké ndam machallah ah
tok xaar deglu xari dañuy mag dañuy bi dañuy mag dañuy bi élevage génétique bi daf ci am solo tank qualité yang koy duggal di chambar xari di liggéey liggéey mu tay li ci ëpp solo moy patience xari mag ñi bi yalla na yalla barké mbay balay wa ousmane pépinière bi mo mbay balay relève ma xaar sa mam terno relève ay doomu capital capital family mbay balay capital wala raison de ties capital wala raison capital wala raison da ñu ngi fi mbay balay ci région ha région Yes. Borom nday juk day war ji peñ am melokan bu yeme boko xolé Ramsès lay gis ci mom régional moy doomu capital bi gëna mak buñu len won ni ma sha Allah borom 15 millions yi ci farri borom 15 millions yi ci farri du papa sama bu doon ñam wala critère bu doon ma yow taw kan nga ak 15 millions taw kan nga oko vraiment tay doomu capital tay xol bi manam gis nañ régional mais bi ci tagu ter yi bayina lol nu wax capital bu baakha baakha baax mais pa Ousmane nan lima ci gëna neex tay ji kenn ku ci nekk ak sa fété man sama fété mo nekk ni pa Ousmane ñetti doomu sama fété mo nekk ni man terna tok ci ay takka ñetti doomu capital tok ku xaar mu neeru pa Ousmane mais bay nañ ko xel ñi nga xamantene yeneen zon wër doomu capital bal la jéxal mu ngi non terno ngi tok ci ay takka mais nak da fay protéger man terno da protéger mais mba bala li ci gëna yéme man jarna amna problème ñet doomu fenn na xamul ban lay tan muy non han lolu mo ci yem mais man lolu moma ci jaawal pa Ousmane xamul ban lay tan xamul bu muy tan gem jël le pa Ousmane xolal tay ji nga xol régional rien à dire nga xol benen doomu capital bi rien à dire amna régional nek xar bu am solo ma sha Allah nek doomu capital ci dayo mbay balay dama ne ki tay lepp lu jëm ci caisse ci doole dekk ëpp bayam te bayam ndanan motax it pap Ousmane biñu mako ci songé ci foiru réew bi mam cierno reculé mom régional mu ngi fi ci ferme agricole soxna jaar bu so mais tamit régional tay ji amna yeneen ñaari doomu capital yu nekk ci bergerie pap Ousmane mais man ma ngi sama fété ngi def saxu yel yëmb ak yaram bi bayyi mbay balay te teggin bele waye man dañu borom masque bi moy sama fété bu ndaw balé moy sama fété pap Ousmane man lo mo dëng té ñu do ba ba gi ré rek waaw né walay ay doomu ka xamé ba ci dalé ko mi lool rek man sama alba jakkal ci mo té aussi té do bi toujours rek suma téyé do joom té ko mo xari ñoom ñepp ma ñen mom ñoom ñepp ñu ngi fi yalla dugul ñoom ba am la ngol mu leen xont rek bu deen ah mais tamit élevage partage na tay di wa mu ñu non di nga partage mais kene partage mais mo tout rek réseau social comme staff réew tan bu li tan hein yi bay staff tan sen bop quoi mais ñom ñam benn bu ci nek tay nga ñew ci régional yaaji moy kan régional proxane moy yaayam proxane nek doomu oris yaayam nek doomu tiant yaayam nek doomu tiant ma sha Allah mo jur ki régional mo jur régional ma sha Allah donc ki moy capital du ray ki moy capital du ray ah ki moy capital du ray ah mo ke ah ki ni ki tam moy yaayam mom tam docteur khadim junior moy yaayam docteur khadim junior moy yaayam docteur khadim junior nek aussi doomu oris ya nek doomu docteur khadim mom mo ci ñaata mo ni ki ci far kess reed bi reed bi basse lu ci ma ngi ci capital du ray capital du ray ci ci ray hein non non ci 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 bi ya man na joy capital du ray man na joy ya boy la sol ya boy mais bele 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 sama fete bele moy état major état major nek do capital bo tam yaayam nek dom major mom yaayam dom major yaayam dom major la mom madame ñaa aw moy yaayam quoi ay aw mo ko du moy yaayam ma sha Allah aw ma sha Allah mo tam ñu am une semaine tay ah mom une semaine la weekend passé ju doon tay gi le aw ma sha Allah ah mo dafa am une semaine ma sha Allah fier tay gi nonu bay bala tay gis nañ bay zal vraiment liggey bu am solo bay zal day participer ci ferme agricole bu nek lu am solo mam bay zal tay gi biñu tambali émission bi pa Ousmane deg nga cd yi nga xamanteni mam terna séré nako ci mom tay yexegul mu nek nak tam gu mak nek éleveur mak mais bay zal tay dañ la fekk ci sa kër xarit sa kër frère mam cierna ña ci ferme agricole soxna jaar bu so assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim yen ya hay sahabika wa zuriyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min amazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun zadi bisani min jirani sahabi an yusul baya sah sah tadayra li hatta ma ira fal takti jawab liman yurayn ana qasmi ya li min abdalali wa bil a'la li al-isra خلني حتى باخذ الكتاب واقبل متى يا سر يا خير ربي خير مربتي خلي في جاي صل وسلم على امتن اللي حسب لك لك ان تبا السلام عليكم ورحمه الله معي زياره بو باه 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 مبك تريو تي في دي لن واخني دال لن جام سي سونو
makan ci suñu kër ci suñu barap ci suñu lepp parce que ni ma am charno pour ma wax ci mom sax dafa difficile parce que ni nit boy wax ci mom li ci gëna neex nga wax ci mom xel mais mënu ma wax ci mom xel xol rek la mëna wax ci mom parce que ni ay jëfëm ak melokanam ak talibem surtout ak li gëna chafé ci aduna ci jamono bi ñu toll mom la am muy coloré dagala wa coloré mu gëna chafé ci jamono bi ñu toll mo raflé té suñu borom daf ko may mu nekk nitu coloré ay xamelu demam ba tay ji ñoy ay xamelam ñu mu dan andal bi mu gëna nek xalé ba tay ñoy ñoy lay andal mu nek di bo xam dafa jafé pour mo wax ci mom parce que ni man ak mom dama koy wax ni ko ñaari jëm kenn lañu deugla parce que nit bu démé bo nga xam yeen ñaar dem ngeen ban ni ñaari jëm kenn sala bu dir ken am nga lu ngeen xeex lu xam lu yaato yaato vraiment tay limay wax ni tay su fekkonté ni woté won na pour ay nit ak ñew fi tay téw pour fekk émission bi Allah xamé bo wa yakara du mu mëna sa jël kaddu mais vraiment mu nekk nit bo xamanteni élevage yépp war nañ mëna roy ci mom ci ay doxalinam ci rafetalam ci colérem mais aussi tamit ci patience am parce que dañu wax né ñet élevage ñetti parti la té ñetti parti yépp mise mom passion patience partage mais ci kaw lepp lu muy def dina am bëgg bëggam dé mais sa yo ko né bayal mu baye machallah té pourtant yalla may nako tay machallah may nako teranga may nako leppam mais terewul ba tay la gëna mëna dégg parfois mu japp ni fi la nga ni ah maam est ce que buñ defone bay baye ci saselam jappone mais tay par rapport ci parcours bi ni jaar am nga ci wall mën na ci wax tout ci sédé ci parcouram waaw parce que ni moy li ma jundju légui rek dama ko xaw teunk moy élevage di ci jitu moy da ngay dem wuti xar bu baax bi nga amé xar bu baax ba paré da ngay tok nga liggéey bo xamanteni il fallait que tay limay wax tay amna fo xam ba fa tollé dafa wara lepp lo xamanteni yang koy présenter tay yakarna émission bi li fi présenter ci ay xar yépp fi lay jiddo ci mbar lolu yakarna doyna seuk présentation vraiment limay wax élevage dembam tay ku ñew ci bergerie bi xamni yok na ci côté yépp parce que ni limay wax élevage tay do tok ci ben côté rek ni ma man non mais da ngay liggéey di wëlbeuti di yok comme ling koy wax sank sa yu nek da ngay xol li nga am ak li nga manki nga dem wuti ko yox ko te mom nanguna lol parce que élevage pour nga dem il fallait nga nang critique mom munu mako critique parce que ni mak mom ben jëm lañ te nit munta critiquer bopam comprendre nga mais fa nek nit bo xamanteni lepp lo xamanteni duguna ci manam da ci am passef manam da ci am dogo nga xamanteni lepp lu mu am ci adunaam manam fulam ak fayda mom mako ko may mu nek nit bo xamni nit exemple la manam nit la bo xam ci côté yépp nak ci côté yépp tous les côtés daf ci nek nit bo xam boko jël tek ko sa kanam rek da fay nek référence bu mat sa référence mu nek nit bu modeste aussi tamit nit bo xamanteni dafa wacce bopam li wax ëpp solo ci nit parce que nit bu wacce bopam rek ñu yégal ko mais bu nit bu yégalé bopam rek ñu wacce ko pour ma wax ci mom luy difficile la mais bu ñu wax ci xari na bo xolé mortelam tay fi la la fek yaakarna ci premier xar bi dugg fi yow lañ ko tuddé mais tay fi mu yexé ci élevage tay jangat bi boko don notel wala boko don li nak naissance machallah rien à dire zéro décès mais ci ndortelam ba mu yexé fi est ce que tay yow li béton na la ak ban système la jaar ba yexé fi pour yow waaw mbay walaay lolou duma bête parce que limay wax parfois sax dana am ay croisement yo xam tegon nako bañu am ci yaakar yalla ñew ak ay ndogalam motax mom luma am ci élevage ban duma bête té japp na ni tay liñu gis fi disi un an et demi amna ben meñ def bu ndaw bu yeesu bo xamanteni neexu ñoo woné sax ak leen day xew na leen luy xew lo xamanteni tay japp na na lolu bis bu feñé base de femelle mag wex dañu génné après parce que ni té lolu mom moy élevage moy tali tay li fi dudd ci jigen yeb ben genu yu ndaw yeb te ma sha Allah amna ci yu bari yo xamanteni tay buñu magge loxo dana dargé miñ ko insha Allah pour yo lim liko lan moko may mu dem ba ex fi liko may moy lima wax rek moy lima wax sank moy liko may lolu deug moy ngor ak jambar mais xam xam ci la tamit moy jambar borom xam xam jambar wu xam xamam du feej ma sha Allah kep ko gis ni jambar rek borom xam xam la borom xam xam bu jambaré wul xam xamam du feñ jambar moko may lolou moy xam xam moy nango deglu parce que ni aduna tay lula yalla meunti may yenen sa sallam sax bu ko yalla may mu nek yenen ci yoniko ci ñun daf ko yebal ay sahaba moy diiso ak ñom lepp lo xamant yenen sa sallam mes nako wax daan nañ ko laaj ndax ah li sa wax suñu borom la wala say wax la bu de wax suñu borom la ñun li di amuñu ñu ci yok amuñu ci wañ bu fekente ni ay waxam la xalaatam la ah ñun kat ah bismillah ñun kat amnañ ci xalaat li dañ xalaatoon ak li bari na lo xamé bu ñu ci waye wax deug yalla maam cherno jambar la borom gor la borom chom la borom fulé la borom fayda la liggey
jaamu yalla la xam te seigne touba dafa teug ko ci borom gor la borom ciom la borom fulle la borom fayda la liggey jaamu yalla la xam te seigne touba dafa teug ko ci yonam ñaar muy nango liggey jaamu yalla ñaar yi kep ku ci sax yaangi ci yonu seigne touba kep ku ci nekul neko ci ak lo meunti don ak bo meunta non neko ci yonu seigne touba liggey jaamu yalla rek la seigne touba te ñaar yi rek nga fay gis mom ci don foko fekul ci liggey ma nga ci fami jaamu yalla sank rek ñi ngi deggante ndessat mu guddi gi da naka neelo ci dara ndax ku ne xamna ni dem la bisu safar bu ñeek di bis bo xamanteni wax deug yalla ñu nit amuñu lulul seigne touba nga xamanteni suñu colère liko gëna deugëral suñu way jur la ba yalla dogal ñu dessante ci élevage bi xamantewuñ ba suñu way jur ndekay ñom kenn ko ci nek daan nga teyel sa doom sa tu tank ca marché ba nit kenn ko may dem am lu mu topato ci bi marché bi ñewaat machallah ñu nek ci biir élevage ba suñu borom dem ba deugal lool ba suñu wayjuri bi ñu xamant bis bi ñu xamantene yalla dogal ñu xamne xap manam ñu man ak mom xamantene mu nek lu leen bu sedd seen xol mu nek lu kawé lool lool nak da fay wax ni da may wax ni aduna kep ku ci nek war nga fexé ba rafetal parce que ni rafetal ci lepp nek diine l'islam lutax mu gën ci diine yi moy diine rafetal la layante biir nit bu la laye biir rek moy rafetal la nak wax deug yalla mam cherno lepp lu mu xamne bu ko defé ci jamm bi muy andal mu yok wallahi dana ko def sacrifice bu mu laaj dana ko def ngir ko koku yok te lu ëpp solo ci doomu adama moy xel bu rafet may wax ni xel moy kom kom bi ëpp doola bi suñu borom may doomu adama te xala ma sha Allah rafet na amna yar nay teggin bu wax ak yow da ngay dem ba yow sax da ngay mujj am kersa parce que ni parfois bu wax wala dal gi waaw dina jëf dina wax ak yow ci jëf waaw vraiment tay ku ñew ci ferme agricole soxna jaara da nga gis ni liggey bi ma sha Allah sank mi ngi leen koy wax yam rek ci élevage mi ngi dugale ci agriculture te ku ne xam na ne dëkk bu mu mën ci doon at do ki képp développer mëno développer sans nga bay kon li ci bay sa ñoo and mi ngok ñu séré yu am solo yi nga xamantene bay zal ma sha Allah waxam yépp jangat la vraiment ci parcours des champions bay balay day am ay cede daf ci am solo parcours bi leet muy doomu ndayam dafa fekk lepp ma mu nek lu am solo faw nak ñu tejj waxtan bi mbokk yi dem ba benen deren like commentaire yi day ñew nañ ci ferme agricole mam diara ma sha Allah mam cherno tay ji fo dafa ñew wala mu ñu tejj ko na tay ji cadeau yi cede xamna day baña tour xewal motax mu dem nak bankay gis tay warit kay mam kay warit bu ñu deme ba di ko décorer pa Ousmane lolu yombul tay ji trophée mam cherno man moma gënal sa trophée mam ki fi gëna yaru non lañ ko décorer wa reet wax am bari wu amul bo amul tarbiya wala jaro ci nongo dara mu ngi nonu lol do ko am gi fi gëna yaru ta bañ nga koy jox sama yaram dafa daw nak dama am luma fekk ci mom bala décorer ay at 2016 ba légui ni mu mel non la mu samé musta changer ci comportement bi ci diiné ji ci deug gi ak ci manaté nitam mais trophée bobu mbay da nga gis na toujours wa reet ñu ngi bayyi xel comportement éleveur bi bu baax dafa am solo parce que tamit loolu c'est très important surtout ay nit ñuy and bokk pass pass bokk bëgg bëgg faw ci ko ci jaar yoon bu jaarul yoon da nga gis ne vraiment motax loolu ñu génné dina bayyi xel nit ñi pour xam ne li xar bi bëgg bëgg bi ñun ñëpp ñoko bokk kon na ji koy rafet ma sha Allah motax vraiment tay loolu bu xëssé ba def ak jaklel la bo xamantene vraiment luñ ko yaré tay ya koy jox pa Ousmane micro bi mu wax ñu rek mom limi tejé mam cherno ginnaw émission bi génn nañ xar yi waxtani parcours bi tay lan ngay tagoto mbokk téléspectateur yi ci Rew TV waaw may malay xana di sant yalla bu baax di julli yeren di sant serigne touba di sant serigne cierno bu so mom serigne moro xex nga xamne mom moy sama serigne mom mi tuddé mom moma yar ta olaf day faral di wax ni kula yar bo boné won lañ ko wara jiñ bo baax am lañ ko wara sant ta xajna meluma melakan yu gën ba kuma gis ni mo fi gën waye nak def na ci man lo xamne manama and ak ñi gën kon lolu mang ko ci sant bu baaxa baax diko ñaanal sun borom doliko yermande yok ay leram ci basax gi nek ta samal ak njabotam ba ni mu dajalo ak njabotam dajalo ginnaw ak ginnaw basax dak ak borom Touba waaw di sant wa dekk bi ba dekk di Touba peko bu baakha bax di sant sama ay xarit waaw sama ay xarit nak suma ne yankoba ndjay ni Ablaye Ndoye rek ñi dess ñepp dañ ci dugale waaw waye ñoo su leen tuddul dëgn lan mo dox tuduma len waye su leen tuddé ku ma faté am dina xamni tudale na la ci bir ñooñ waaw di sant suñu ay wayjur ci yar gi ñu yar ak liñ def ci ñun ngor gi ñu def ci ñun di sant sama ay rak ak sama ay mak bu baaxa baaxa baax di sant ñu ma andal liggéey bi yépp ndax liggéey bi équipe la ma feñ waye ma ci gëna ndaw
alhamdulillah rabbil alamin ndax ñi ñoo sax ligey bi waxna la ko sant ngeel bi émission bi bergerie bi ferme agricole sohna jara fondation bi baye jagne la ak baye sal waaw ñun dañu dem ba ni ba sot rek nit ñi do way fondation bi baye jagne la ak baye sal ba finition baye wuñ waaw machallah ba tay jima wax yow ni baye wuñ te li ci finde mo nek ni waaw di sant sama jimo balaka jeka mom dañ koy carton rouge waaw non dafa am yitté yu guti waye ñu pour ñew ngon nga le programme won ba am ñu fixer rendez-vous matin bi kon ba changer ki bi programme bi mom na sa bi bëgg na ñew tok inshallah waaw na sa man koy nuyuwal de passati ko sant ko tam mais di sant ballo bu baax sama jimo baaxa baax do wone liggey bi ko ñu wax sank rek liggey la bo xam du liggey kenn ñu bari ci japp te ku ci ñew ya appuyer mam tierno ci liggey bi tambalé ci coude ak baye zalmi balla mud jagne dramé waxna len do jara fiñ jar ak man ci élevage abdou fata diop ñom ñepp kenn ku nek fiñ jar ak man ci sama élevage donc mu nek ay nit ño xamni mënuma def mission te remercier mo len waaw vraiment di nuit de passage sama rak sama xarit sama cheikh khadim sori na trop waye jégué na ma trop ndax xamna li wala sank rek mu fi nek par moy tew mais sant sama rak yépp do ñu tuddu mom kessé rek waye di sant sama rak yépp bo dégg turu docteur khadi élevage ci kégg tamalé docteur khadi sama rak am té ba bakal day ak bay waaw kër gi kéne ko nek ñi seen tondo dañ fi nek tul dama leena joxé ñi waye kéne ko nek tondo xari sax ci sunu akër la fa tamalé parce que may tambal liggé ñoo ñoko ta and ak man donc di sant yalla bu baax wax deug yalla ci liggé biñ nek ni bu def ci fi di wax ndal ñun ay éleveur yu ndaw lañ yo xamni xébuñu conseilu kenn luñu digël day xol bu ñu lu baax la luñu ñëri dañ ko jëfé bu fekké dé sax savant dañu am dañ japp mat di doom adam rek la waay du yéné nit bon waaw di sant di lay sant bu baax yeen wa Trio TV wax deug yalla mais di dara ak tiant Ousmane mi nga xamni moy xari surtout waaw Ousmane surtout lool du employé fi dé lolu dama bëgg ñëpp xam ko du employé fi Ousmane manam partenaire la dafa am part waaw mais Ousmane frère la ndax nit ki boy nek ci bërepp ngeen xamanté ci lu ndaw nga dem ba sa taw judd nga am ay mbokk nga jël mujjé sama rak bu gañu tudé ko koku mo gëna fort ñun bokkum dëtt waaw fiñ ko tek ñun téguñu fa ñuy bokkal suñu mbokk suñu rak dëtt barki Serigne Touba bu ko mëna sax man bu ko mëna ko waye suñu ay wëjur liñuy séré ci mom ñun mënuñu ko séré kon il faut ñu bërepp ak cënt ko xamné gitt gi lu ko fi neeku du fam ñi fi nek sa rebe ko wax waye Ousmane dama bëgg ngeen top ci ginnaw ndax mo fi kilifa lum leen wax lolu ngeen def lum leen téré bayileen lolu lum leen wax mako wax lum leen téré mako téré waaw ndax mom day nit ko xamni ñewul ci fi di liggéey ni man dama fi liggéey manam xar da fay dé muy docteur Khadim lum déwé mom mo doon joy ñun joy ñu mom mo doon joy mom mo doon joy so ko né en waye bu photo xartel tal limu jikko moy dran boy nay ko photo yu baxul ndax mom bu commencé di photo lu xar rek ko bëgga jaay c'est-à-dire nga xamne mo la gëna sax bëgg xari donc voilà amuñu dal mënuñu sax wax ci mom Ousmane frère la lepp la vraiment li ndam dañu bëral ci centre wax deug yalla yag na waj mi yag na chaque jour ngeen ni wax mam tierno li nga liggéey ci élevage dang ko wara wone am ci yene lool fuma tassé yeen ngeen koy def far gis ñoo ngeen sama box te fekk leen ma fa waaw def fa lo xamne lu rafet ma contane ci mais chaque jour ngeen may wone carrément ce berger suñu manam ñun dañ ko wara wone waaw yalla dogal ngeen ci ñew dama ci sant yalla ndax li wax sank ngeel ben gi rek seen ñew gi taw feex rek la ndax sa ngeen ñew sax suñu borom ci dogal day taw bu bari ba ci tay ci mujju waaw donc o mu seen fay di len sant bu baaxa baax mais di sant wa dekk bu baaxa baax mais di berlat serigne tierno busso mom serigne mo roxé busso ak tiant di sant serigne cheikh mbacke mom serigne fall mom serigne soye mom bo le serigne cheikh mbacke sax mom serigne soye mom serigne am sat lay wax waaw serigne am sat tam bu dem ci mujju bi ko joxe loxali mu ndek am ay ani xari wallahi hasim bak serigne touba bima ko joxe loxali mi xat dañu ma ani xari machallah lolou sant na ci yalla baakha baakha baax di wax nak ni ferwa ko soxna jaara ñun mënu ñoo liggéey ba perte ci buñu téewon fi xari kenn jëndu ko wax deug yalla xari luñu bëgga jaay ñu koy jaay fuñu tolni ay xar lañu jot nit ñi di wax ban nga ñu jox ñi bañ waye liñu bëgga jaay lepp ñu koy jaay waye suñu doon jaay sax buñu doon neul ay xat mënu ñu ko jaay sax dañuy sant ndax xar ñoo buñu ko yéré jox serigne touba mu jël ñaanal ñu lañ nango manam xar buñ ko jëjë jox suñu tern mi nga xamne mo suñu serigne mu jël ko tabaské ko ñu jox suñu baye tabaské ñun ñu jappalé amutuñ pertement ci xar machallah yalla defal na ci tafé li nga fi gis nga box bi nga gis xari ñoko liggéey seen bop
barke serigne touba rawal xari ñoko liggéey seen bop bari na ay biens yo xam tay ji ni xari ngeen ñuko jox yo xam yu bari bari yo xam question lola xar defal waaw donc kon ñu ci yek suñ bop li sambu so won wax naan dang koy yor bam yag mën la bayal mo yor sama bop bam yag mën la bayal mo yor sama bop bari yoraale la donc lolu lu wër la ñu ngi yek suñ bop bu baaxa baax waye suñ ci jégulon sax dañuy sant yalla ci xewal yoy ñu ci am machallah ah rawat nak buñ ci bolé di joxe xar di jox sun wayjur xar di ci jëfëndiku bo xar buñ bëgg jaay jaay machallah xar buñ bëgg jaay wax dëgg yalla ñu koy jaay donc ñu ngi sant yalla bu baaxa baax di leen sant di leen gëreem di ñaan sun borom jotaay bi mu baña nek sun mujj jotaay ñu nak yeen di wax ni contant nañ trop ci seen ñew mais surtout émission biñ def dañu yegg ni xol ñu ko defé ñu lañ ci remercier baax baax machallah mbokk yi mu ngi nonu ni lañ ko defé machallah Mbaye Balay ñew fi ci Thiès ci Touba Pekoum parcours des champions xamna Mbaye Balay ba benen ñu demat ci benen bergerie wala ci benen ferme indi watal mbokk internet yi émission bu am solo ñu ngi nonu ba benen yoon comme niko Pa Ousmane waxé mais abonné len commentaire yi bu len ko faté nak émission bi ñi def yeen yi nak mom yeen éleveur yi yeen partout dans le monde muy Italie muy Espagne muy France mo États-Unis yop yop seen commentaire ñu koy gis lo len xalaat rek ak lo len bëgg rek wax len ko ci loolu lañuy dox ba benen yoon dox Trio, élevage, la double, bi nga xamné ya gi na dor ya gi na dor ba trio bi ñëwé dafa taxéri yobbu élevage fo xamné vraiment kenn fo bu ko woon topoto njur gi dundal ko yaay amel ni ñëri Sherif Bad, c'est l'un que je vois. Bab Ousmane, Ousmane Kharji Yalla Yagi. Mbay Balay, Amen Gendi Njeri Yagi. Amen Gendi Njeri. Trio Bibi Kivila. Amen Gendi Njeri.